Touba ca kanam Touba Univers Management commune bu Touba Mosquée boutique Total Kër Xaadim Sylla et frères ONG Eulo Café ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2022. auzubillah bismillah inna waliyallah aouzubillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku jullit yi mbokku taalib yi nga xam ne yéen ñu ngi bàyyi xel noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a yàlla ci diggante jullit bi ak mbokkum jullitam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuy jiital sunu biir nuyu ak sunu ziar sahibul fadila jàmbaari lislaam Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla na yàlla wéral ko lool te yàggal ko fi ci barkeb lislaam noonu lañ koy ñaanale mboolem umma islamique waaye mbokk yi amaan mbégte nag di siyaare bu baax soxna maam Issa Mbacké njiitul fédération Eulo Café mi nga xam ne moom lañ toogal ni ci jotaay bi di sant it di gërëm Serigne Abdou Lahad Dieye mi nga xam ne moom lañ feggool mu mel ne mbokk yi spécial plateau la boo xam ne dañ koy waajale màggaluk Sarsara nag at mu jot ànd koog soxna maam Issa Mbacké njiitul fédération Eulo Café mu def ci taxawaay yu rafet ren nag mu mel ne itam presse bi nga xam ne ñooy ànd ak moom liggéey bi am nañ ci yaatal bu baax a baax ngir fas yéene ànd ak moom liggéey bi ngir xam gu nu xam aw doxeenam ci tool bi. loolu moo tax mbokk yi balaa nuy jàll itam danañ gërëm partenaires yi nga xam ne ren jii ñoom it ñëw nañ ànd ak ñun liggéey bi ñu di ko gaaral nag soxna si bu baax a baax nga ñaanal leen ndax wala fi ñooy wax ne koo bëgg mu bëgg la da nga bëgg li mu bëgg koo bëgg li mu bëgg mu bëgg la nga bëgg te suñ partenaires yi kat ñëw nañ ngir ànd ak ñun liggéey bi bokk na ci Touba Univers Management muy ñoo xam ne dañoo ñëw ngir taxaw fi taxawaay bu am solo boo xam ne ay ndaw la ñuy jël di leen defal formation yu am solo yoo xam ne ku ca génn da ngay génnal diplôme boo xam ne dana la amal njëriñ nañ ci dikk sax ci kanam tuuti incha allah ci ak yaatal waaye bokk na ci itam commune bu Touba nga xam ni ñoom it ñooy yëngu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci dëkk bi waaye taxawaay bu rafet bi ñu ci am tax na bi ñu yëgee suñu waajtaay wi ñoom tamit ñu sawar lool ci ñu ànd ak ñun bokk ci partenaires yi nga xam ne ren ji jàppale nañu ci voyage bi nga xam ne fas nañ ko yéene ànd ak yéen dem Sarsara bokk na ci waa Touba ca kanam ndax ñoom it dañoo jóg ngir saytu bëgg-bëggu askan wi waaye di xool lépp loo xam ne amal na njariñ doomu aadama yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba wala lépp loo xam ne dëkk bi laaj na ko te seen mën-mën àgg ca ñu jóg def ko yaakaar naa gis nga yu bare bare yoo xam ne ñu ngi koy def yooyu daañu ci ñëw ci kanam tuuti incha allah bokk na ci itam Total Kër Xaadim Total Kër Xaadim ñoom it boo fa xasee dugg rek xam naa gars yi ñu sant ndaw ak léeg ba dañ ko xàmmee baax a baax ndax jotaay la boo xam ne boo fa tàbbee rek xeeti berne yu baax a fa nekk yoo xam ne ko fa génnaale moom daal alhamdulilah rek moo ca topp yaram kon loolu moo nekk jotaay bi nga xam ne mënuñu leen woon a ñàkk sant balaa ñu tàbbi ci jotaay bi xam naa dañ ci ñëwaat incha allah dañu lay bàyyeeg kàddu gi nga nuyoo Mbacke Balla. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah inna waliyallah ma tawfiqa illa billah ginnaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di santaat Serigne Touba Mbacké mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di yeesalaat bu baax sunu njëbal ci Cheikh Massamba mi sunu buntu ci Serigne Touba di wax nuyoo jullit ak moroom jullitam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mooy coordinateur fédération Eulo Café nu bàyyi la yéen nga nuyoo. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin salaatu wasalaam ala rasulillah mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadul Muntaxa di ñaan yàlla sunu borom mu dooli ko fi yàggal te may ko wér defal ko mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di ziyaara soxna si nu bokkal plateau bi muy soxna maam Issa Mbacké Eulo Café waaye jiite itam délégation yi nga xam ne ñoo war a bàyyeekoo Sénégal jëm Sarsara lii sababu jotaay bi ñu ngi koy ziar baax a baax di ziar nag bokki taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew ñiy seetaan ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen jotaay bi incha allah. barakallahu Cheikh Abdou Lahad mbokk yi kon jotaay baa ngi amee fii ci kër Serigne Touba gu nekk ci Daarul Manaan nga xam ne chaque année fii la soxna si di waajee jëm Sarsara loolu sax ci lañ koy laaje moom balay sa lan moo tax mu taamu pàkk bi. ak naka la fi waajee ngir dem Sarsara soxna si dañuy gis ne chaque année fii ngay waajee dem Sarsara alhamdulilah rabbil alamin ren bi ñu ko defaatee nuy ñaan sama borom teg ñu ci yoonu jàmm lan moo sabab nga sàkku pàkk bii di fi waajee pour dem Sarsara. waaw jërëjëf sëñ Mor Talla nga laaj nga laaj bu am solo pàkk bi nag
dafa bokk ci pàkk Serigne Touba yi pàkk boo xam ne dafa nekk suñuy tool ñu di fi liggéey ndax yaakaar naa ne fii 2003 ba léegi bâtiment boo gis mu tabax fi rek buñ koy liggéey ñoo ko waa Ahlu Café ñoo ko ànd bu dee ca sëkk ba bu dee ca coulage ba ñu egg ci bâtiment yi pare Serigne Sidi Mokhtar jox ñu ndigal li ci mu jaar ko ci Serigne Bassirou Abdou Khadir ñu yor nettoyage kër gi ajjuma bu jot ñu tase fi di ko bale di ko nettoyé loolu moo waral dëkk kër gi daanaka ñun fi lañ dëkk moom boo fi ñëwee di gan boo ñu fekku dinañ la fi fekk waaw looloo tax lépp lu ñuy def fii lañ koy defe bari na nag ay lu baree bari lu xew ci dëkk mi koo xam loo xam ne lu waay di def rek fii nga koy defee ndax kër Serigne Touba loolu moo tax ñu def ko fi dalal gan ñi ak xew-xewu diine bu jot ñu def ko fi looloo tax ñu def ko fi tuddee ko kër Serigne Touba waaye ñun dañ fee dëkk mën naa ne la ñun fii lañ dëkk. jërëjëf mu mel ne loolu dafay mel ne bu ñu ko xoolee tàbbiwaat ci coloré dañ ci dikkaat tuuti ak yow incha allah Cheikh Abdou Lahad yow mi nga xam ne yow yaay coordonné daayira fédération Ahlu Café coordination bi nga xam ne yaa ngi koy def ci màggal gi muy Sarsara naka nga waajee ren ak yan condition nga fas yéene teg askan wi nga xam ne ñoom nga àndal pour dem Sarsara. waaw jërëjëf sëñ Mor Talla Kane ñu ngi leen di santaat baax di leen gërëm waaw waajtaay wi de moom yaakaar naa ne ni ñu ko daan defee at yi weesu rek noonu la ñu ko defewaat ren waaye nag mbir mu nekk soo ci nekk da ci dox rek at mu ne am na am njàng moo tax at mu nekk itam liggéey bi dina am ay jéego yu bees yoo xam ne dañ ko ciy def te jéego yu bees yooyu ñuy def li ñu ci jublu mooy facilité mbooloo mi nga xam ne ñooy bàyyeekoo fii ci Sénégal war a dem gànnaar dem Sarsara ñu mën a dem goo xam ne gu mucc ayib la loolu moo tax ren donte xat nañ lool ndax ci biir weeru baraxlu wi ñu ngi woon ci ab tournée ci koor gi tam ñu ngi woon kër Serigne Touba waaye teewutoon nag ñu ngi doon xalaat ci doxalin wi xam nga ne li jiitu ci dem Sarsara mooy mënul ñàkk kiy dem mu am carte d'identité nationale wala mu am passeport su fekkee tam dafa am oto te bëgg oto bi dem faaw itam oto bi nekk ci turu boppam su nekkul ci turu boppam ki nga xam ne moom la oto bi nekk ci turam dafay photocopier carte d'identité am yóbbu ko ci police bi ku gën a jege ñu mën ko defal procuration boo xamante ni bi dana tax mu mën a jéggi dem loolu nag teel nañoo sensibiliser képp koo xam ne dangaa yor oto nga def loolu ba loolu moom ñu ngi en règle incha allahu taala beneen bi ci dooleeku tam mooy nit ñi bindu ci liste yi ndax xam nga ne tam bu fekkee dañuy dem ci convoi dañuy def liste bokkut ak kenn nit ku coobare bu bëgg a dem Mauritanie war a def ay formalité am moom képp yañ koy laaj du bokk ak bu dee convoi bi lay àndal bu dee convoi bi dañuy nekk ci liste bi tam dañ ciy bind sa tur bind ci sa sant bind ci sa date de naissance bind ci tam sa numéro carte d'identité nga xam ne loolu moom képp kuy dem rek war nañ laa tàbbal ci liste boobu loolu moo tax teel nañoo def ay communication xamal ko nit ñi am na ñu bari nag xam nañ ko ndax yàgg nañu dem Sarsara waaye du tee na ngay continuer di communiquer ak nit ñi ba loolu moom suñu ko amul 100% tam am nañ ko 99% ñi bindu ci liste bi bi ñu bindee ci liste bi ba pare tam ba ñu saisir ko ci machine dañu koy yónnee ci ambassade boole ko benn demande boo xam ne demande bi day nekk procuration sëñ Sidi mu sëñ Mourtala moom mi nga xam ne moom moo woote bis bi nekk gànnaar moom itam defar na procuration bi yónnee ñu ko ñu dem yóbbu ko ci ambassade bi mooy wane ne ñii demande nañ bëgg a dem Mauritanie ba mu ko saytoo tam jox nañu ñaari rendez-vous yëpp dem nañ ñu waxtaan ak ñoom ñu wax ni ñu war a def document yi wala lépp nag mboolem kuréel yi nga xam dañuy dem Sarsara def nañu effort ba defar nañu seeni liste xam nga ne nag Sarsara bi dafay tombé ak weekend bi ndax xam nga ne suñu jógee ci àjjuma samedi tey la dimanche dem ci guddi gi kon weekend bi duñ ko liggéey ñoom muy samedi ak dimanche moo tax àjjuma ci midi lañu ambassade bi waxoon ne nañ fexe liste yëpp ñëw waaye itam def nañ jàmbaar ba ak technologie yi fexe nañ ba liste yëpp dem ci ambassade mu vérifier ko caché ko ba pare joxe recommandation bi tam ren am na lu ci bees ndax daan nañu joxe ay recommandation yoo xam ne dañ koy kuréel bu nañu jox la benn recommandation nga xam ne yow ci sa turu kuréel yow sa tur yow mi jiite ci la ñuy def recommandation bi nga xam ne soo demee ci sa responsabilité bopp nga nekk waaye ren nag am na coppeeku ndax ambassadeur bi dane comme mbooloo mépp Sarsara lañ jëm faaw mu am kenn ku diriger convoi bi loolu tam biñ discuter kuréel yëpp d'accord nañ ne loolu soxna si jagleel nañ ko ndax moo njëkk a jóge fii dem Sarsara ku dem Sarsara moo la fa yóbbu kon nag kuréel yëpp bootu nañ ci ginnaaw soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ñu jël recommandation bi def ko ci turam
te loolu itam dafa mel ni moo waroon na nekk ndax ambassadeur bi ñu waxee loolu ba pare bañ discuter di xool kuñ ci war a def moom bi mu xoolee machine am dane daaw ak at yu bari yoo xamante ni bii soxna si moom gis naa ko ci recommandation yi kon moom mën na diriger bon kii bi nu mu tudd ñi war a dem moo tax nag loolu bi ñu ko defee ñoom itam comme ñun ñoo yor coordination bi mboolem recommandation yi nga xam ne dañ ko war a jox kuréel yi fexe nañ ba ku ne jot sa copie mboolem liste yi itam fexe nañ ba ku ne jot sa copie léegi nag ñun ñu boole nag liste yëpp te ñun tam ñooy jiitu suba la ñuy dem su ko defee bu ñu àggee tam liste yooyu dañu koy jël ñu jébbal ko commissaire bi mu vérifier ko caché ko incha allah ñu jàll noonu la war a demee commissaire bi tam pour bëgg rek faciliter yoon bi yomb tey dañoo woo mbokku taalibe bi moo xam ne foofu la nekk nga xam ne moom day teeru délégation yi di leen jàppale ci liggéey bi tey ci midi la dem ci bureau commissaire bi yóbbu dossier yi wan ko xamal ko ne ko suba ñu ngi ñëw incha allah comme ne amul benn problème bu soobee yàlla su ñëwee li ñu war a def lépp dinañ ko def incha allahu taala kon nag mel na ni loolu moom problème beneen bi ci doole ko tam mooy da nga koy yónnee Mauritanie tam dafa am ku yore ci kuréelu Cheikhul Khadim gi nga ko liggéey bi ku yore li ñuy tuddee relation extérieure muy ku ñëw Abdou Assis Diop moomu itam document yooyu nga xam ne moo nekk ambassade te ñu jox ko kuréel yëpp moom itam dañ ko koy yónnee su ko defee moom itam ki nga xam ne moo nekkal Sénégal foofu ca Mauritanie moom itam da ciy def kaseem su ko defee kase yooyu yëpp nag bu dajee day wane ne bu ñu egsee ci frontière bi rek normalement dañoo war a jéggi jàll kon ñun daal lii suñu warugar ci sabablu lépp def nañ ko te lépp itam teg nañ ko ci ay conditions yoo xam ne lépp yoon la. macha allah jërëjëf mbokk yi ni topp yaakaar naa ne dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne sunu coordonnateur Serigne Abdou Lahad Dieye leeral na ko mu mel ne kon ñoom fi nu war a jaar lépp jaar nañ fi di gërëmaat bu baax nag sunu partenaires yi ni ma leen ko waxee léegi rek ndax ñoom it wax dëgg yàlla jàpp nañ ci liggéey bi Touba Univers Management commune bu Touba ca kanam Total Kër Xaadim ñu gërëmaat leen bu baax a baax soxna si gannaaw mbooloo mi nga xam ne ñu ngi bootu ci sa gannaaw. xanaa di ciy sant yàlla bu baax rek di santaat Serigne Touba Mbacké te xam ne lii ba mu daataan ñëw coono bu nekk daj nañ ko ndax liggéey bi moom daanaka commencement bi day metti waaye nag Serigne Touba mooy téye coono bi bàyyee la bànneex bi moo tax wàcc nañ ci waajtaay yu am solo daal moo tax ba ñu dem ba lii ñëw ñu dem ba ni soxna Maam Isa moo jiite kuréel gépp ndax yaakaar naa ne Sarsara ñun bañ fay njëkk a dem booba kenn demagu fa daanaka ñun bokk nañ ci ñëpp njëkk a teg seen tànk ci jigéen bokk nañ ci jàkka joojee itam bañ koy sos bokk nañ ci ñu njëkk a jóge teg lal ak kaala jëkkat suñu alal def ko ca mën naa ne sama alal moo ci njëkk a dem kon loolu nag boo ko defee sëñ bi moo lay jàppal boppam nag moo tax ñu egsi ci fii ñu egsi waaye nag coono yu nekk jàkkonte nañ bu ñu daataan egsi fii nag lu nekk daj nañ ko yaakaaruma ko nag ay jafe-jafe dina ci am ndax ren waajtaay wiñ ci war lépp liñ ci war a def rek def nañ ko comme ni ko Cheikh Abdou Lahad waxee xam nga tubaab moom ay këyit rek la xam te toppatoo nañ këyit yi yeeg def formalité lépp loo xam ne war nañ koo def rek mu ko tàmbalee ca ambassade ba fii ba ca gouverneur bu Ndar ba commissaire bi nekk root Sénégal lépp kenn ku ci nekk la nga war a def nga ko ak ay vaccination yi ñu doon laaj ak yëpp yaakaar nañ ne ren lañ gën a am yaakaar ne duñu am jafe-jafe donte daaw jafe-jafe yi bëriwut waaye ren yaakaar nañ tamit jafe-jafe yi moom suñu Tuubaa dina ci def taw feex bu baax a baax waaw xam nga Dakar dañ fa am koo xam ne suñu jëwre la soxna Faamalo ak soxna Ndeye Mbacke ñoom ñoo fa ne ñoom ñooy coordonné ñu nekk Dakar ñëpp ak ñu nekk Thiès Mbour ba Gaay ñoom ñooy bokk seen bis bokk seen convoi ñun ñu coordonné Touba ak li ko wër ñu gën a jege rek lañ boole bu ko defee nag Louga la ñu tase suñu tasee Louga nag fa la ñuy daje ñun ñëpp wàcc bu ñu fa ndekkee nag convoi yëpp door a ànd nag jàll continuer waaw comme ni ko soxna si waxee rek xam nga liggéey moom liggéey Sëñ Tuubaa la te ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi te soxna si tam comme ni ma ko doon waxee dafa am doxin bu muy dox doxin boobu ndigalu Sëñ Tuubaa la mooy li ngay def rek nga tàmbalee ci sa bopp li nga man soo demee nag ba gis ne maanaam ndimbal war naa am rek nga tàllal sa loxo yàlla nag boo ko tàllalee loxo du jàggi ne yàlla mooy jël teg ca mais jaamu yàlla bu mu tàggat mooy jël teg ca nga sant yàlla sant kooka ndax ku santul doomu aadama doo sant yàlla ndax yàlla moom li muy def faaw mu jaarale ko ci doomu aadama te Sarsara barabu murit yëpp la barabu jullit yëpp la ngir sëriñ ba lam fa amee yemalewu ko ci boppam ak njabootam yemalewu ko tam ci murit yi ko yaakaar ndax wird moom fa jëlee kim ko njëkk a teg ci loxoom du murit kon loolu mooy wane ne sëriñ bi moom
umma bi moo ko itteeloon kon nag lépp lu waay def ngir barab boobee murid yi am facilité man faa àgg rek liggéeyal nga sëñ Tuubaa te ku liggéey sëñ Tuubaa. macha allah jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Dieye jërëjëf soxna maam Issa Mbacké jërëjëf it mbokk yi ni doon teewlu lii mooy première étape bi nga xam ne ñu ngi koy waajale fii ci kër Serigne Touba gi ci Darou Manane ngir fas yéene dëkkmal Sarsara yàlla ñu suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam ñooñu nga xam ne ñoom lañ doon gërëm bi ñu jógee wàcc yoon wi kat ñoom kenn ku ci nekk ñëw nga ànd si ak ñun ci liggéey bi ba jàppandal lu bëree bëri ci liggéey bi bokk na ca Touba Universel Touba Univers Management nga xam ne ñoom dañuy yëngu ci wàllu ni ma ko waxoon léegi rek tàggat ay ndaw ba wutal leen ay diplôme yoo xam ne dañ leen amal njëriñ te loolu askan wi soxla na ko kon nag bokki taalibe yi ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax ndax it nit ki bu dee loo dugg mu dugg ca war nga xool saytu la mu nekk te la mu nekk nag nekk lu wér lu baax nga ànd ca ak moom commune bu Touba moom duñu leen ko wax muy mairie bi nga xam ne seen taxawaay ci dëkk bi ñoom ñooy saytu lépp dëkk bi kon bu ñu jógee ñu jóg ànd ak ñun ñoom tamit ñoo ngi leen sant bu baax a baax di sant Serigne Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne mooy jëwriñ ji di ñaan sama borom yàlla woyofal yan bi te yombal liggéey bi nekk noonu ci am di sant bu baax bokki Touba ci kanam Serigne Abiboulahi Mbacké moom Serigne Fadilou noo ngi koy ñaanal baax ak bokk yi koy jàppale ci liggéey bi yëpp Serigne Abdoul Fatah Dieye ñoo ngi leen sant bu baax ak mboolem koo xam ne membre Touba ci kanam la ndax liggéey bi ñoom tamit saytu dëkk bi ak yittee dëkk bi rek moo leen yitteel ba tax na lu dëkk bi soxla ña nga ca loolee noo ngi leen di gërëm baax a baax total kër xaadim ñoom it di ay ndaw yoo xam ne tudde gi ñu tudde seen bopp rek kër xaadim rek war naa tax murid is nemmee ko ci bërëb boobee rawat naag lañ fay jaay méngoog lool dëkk bi waaye méngoog lool l'islam te itam nag bokk na ci li nga xam ne ku sant ndaw baa nga sant lay boo fa duggee boo génnee ni alhamdulillahi rabbil alamin bokki kon ñooñu la ñu àndal noo ngi leen di gërëm baax a baax insha allahu taala dig daje Sarsara ak seen bokkum taalibe Mor Talla Kane Ndongal Touba jërë ngeen jëf wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin. boo rombee route de Mbacké rek di nga gis fu ñu bind boutique Total Kër Khadim am na lépp. Bijou. Pape Cheikh yow lay def fii. fils maa ngi lay rappelé. xanaa dem Dakar rek def ay courses ngir waajal màggal. jóge Touba delluwaat ba Dakar pour def ay courses. bëgg am lépp rek Pape. kon yow wéroo xanaa xamoo boutique Total Kër Khadim. boutique Total Kër Khadim. Total Kër Khadim comme supermarché. soxlaatul ngay jóge Touba di dem ba Dakar pour ndugg. wàccal nga xool wàccal. ñu dem. na la oto bi xaar nga wàcc léegi ma yóbbu la nga xool li fi am lépp ci ay xeetu baax. gis nga Bijou fii nag mooy boutique Total Kër Khadim nekk fii ci route de Mbacké. est-ce que xam nga ni lépp loo bëgg wala nga soxla ko muy jaay ci grande surface am na fii ci boutique Total Kër Khadim. waaw. supermarché du ko gën a riche fii ci Touba rayon boo dugg nag di nga am li la gënal alimentaire produits d'entretien cosmétique matériel scolaire dañuy jaay ba jaay sac ak fourniture pour élève bi nga xamee ni mooy dem école waaye ci màggal gii li ngeen soxla yépp soxlaatul ngeen di dem ba Dakar ndax bu ngeen ñëwee fii ci boutique Total Kër Khadim di ngeen am li ngeen bëgg dañuy jaay ba jaay ay vaisselle am nañu itam marque boo xamante ni Poroxaan soow la ñu ko tuddee gis nga Poroxaan soow mooy soow bi nga xamee ni boo ko ñamee di nga tàqamtiku am nañ ko caakiri am nañ ko ba am ko siwo soow bu 20 litres nga xam ni bu ngeen amee ay bernde fii ngeen di ñëw ngeen jëndee ko ci Touba Total Kër Khadim muy Poroxaan soow am nañu charcuterie ubbi ci kaw restaurant bu baax restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee macha allah da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru déedéet yaa ngi fii ci Touba am décor am salle VIP bu baax ñu climatiser ko ba mu sedd waaw teel leen a réservé pour seeni conférence seeni réunion seeni cérémonie seeni pause café seeni ndaje lu ngeen te soxla rek équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def ña nga foofu di leen xaar. xoolal loolu dañuy jaay fruits di jaay légumes am nañu ba am lépp loo xamee ni soxla nga ko ci boulangerie mën nga koo fekk fii ci boutique Total Kër Khadim boutique Total Kër Khadim ak màggal gi mën ngeen ñëw jënd seeni bernde bégal seeni gan am yool ci màggal gi boutique Total Kër Khadim. woo ñu ci 33 976 03 39 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17 boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba. ay ca murid Touba ca kanam weer wi dee na. maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat
Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp ku ko bëgg liggéeyal ci xam-xam ak yarub ndaw ñi ci wérgu yaram ci néew ji doole yi ci mbedd Touba yi ci leerug Touba ci ndoxum naan mu sell bi si wutal ndaw ñi am xëy da ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA maanaam ñaari téeméeri dong. benn bu ne rek ñaari na fexe fi ñaari téeméer na ko jëpp dégg ba yëpp nañ ko dégg. fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko ma joxeel leen ak ñoom ñu ngi nii. wajalilaayi maskani tubaaba. ca murit weer wi dee na bu kenn des bul yem ci yow dong soñal ñëpp bu baax ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na. wajalilaayi maskani tubaaba. Touba ca kanam Touba univers management commune bu Touba mosquée boutique Total kër Xaadim Sylla et frères ONG Eulo Café ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2022.